mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. na ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision ci sunu tomb yi nga xam ne ñoo fii faral di jàll rawatina ci sunu tomb bi di xadiisu bés bi. doot ne xadiis yi gëj naa wàcc waaye ñu tënkal leen xadiis yi fi jot a jaar muy xadiisu fukkeel ak ñeent ak fukkeel ak juróom, fukkeel ak juróom benn, fukkeel ak juróom ñaar, fukkeel ak juróom ñett ba ci fukkeel ak juróom-ñeent incha allah ñu war ci ànd ak sëñ Abdou Khoudous ibnu sëñ Abdourahman comme niñ ko baaxoon di defee rek donte ne jot li moo xaw a néew lool waaye am nañu yéene sax di ko tàbbal bés bu ne incha allah bismillah kon ñu teewlu sëñ Abdou Khoudous. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ok kon ñu ñëw ci xadiisu fukkeel ak ñeenteel daa tàmbalee waxan abi dar radiallahu anhu qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu day wax allah yàlla azza wa jal man jaa ku dikke bil xasana ci aw yiw falahoo ñeel na ko xasru amsaaliha fukk ci ay kemam aw asiyeer wala lu ko ëpp faman jaa ku dikkee bi sayyi'at ci aw ñaawteef fa jazaahu sayyi'atin fay ku ñaawteef wa sayyi'atun aw ñaawteef lay doon mitluha lu tal ni moom aw aghfir wala ma koy jéggale man taqarraba ku jegeñ lu minni ci man shibran taqarrabtu ma jegeñ lu minhu ci man diraahan ab xasab man taqarraba ku jegeñ lu minni ci man diraahan ab xasab taqarrabtu ma jegeñ lu minni ci man baaxan ci ab jéego ak ñaay man ataani ku ma dikkal yamshi di dox ataytu ma dikkal ko xër wala di aji lagg man laqiyani ku taseeg man bi quraabil ardi ci lu fees suuf sa xatiyatan ci aw ñaawteef laa yushriku du bokkaale bi ak man shay'an dara laqiitu ma taseeg moom bi mitliha ci mu toll ni moom maxfiratan ci ak jéggal rawaahu muslim maanaam xadis man taqarraba ku jegeñ lu ilay jëm toon bi taawati ci sama topp taqarrabtu ma jegeñ lu ilay jëm toon bi rahmati sama yërmaale wa in zaada bu dollee zidtu ma dolli fa in ataani dikkal na yam si dox wa asaata mu gaaw fii taawati sama topp ataytu ma dikkal ko xëy wala di aji lagg ay li mu ci namu sababtu ma sotti xale ci moom rahmati yërmaale wa sabaqtu te ma jiitu ko bihaa ci moom walam wiju te duma ko aajuloo ilal masjid ci dox al kasiir yaa ju bari fil wusuli ci àgg ilal naqsu jëm jubluwaay ba. xadis bi moom day wane lool suñu borom nu mu bëree yërmande lool ak nu mu teddee te baax lool. Abu Dar moo ko nettali na ko yàlla doole gërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne yàlla day wax ne loolu nag foo ko dégg rek mooy xadiisul qudsi xadiis boo xam ne wax ja yàllaa koy wax jaare yonent bi nettali ko rek mu ne kon yàlla day wax ne képp koo xam ne chére laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah gëm yàlla bu ca doolee jëf lu baax jëf ju yiw loolu nag jëf yi yëpp dañ ciy dugg jëf yu baax yëpp bu jëfee daal jëf ju baax def benn dong ma fulal ko ba muy fukk loolu ñëw ci alxuraan man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha fukk yooyu nag mooy la ci gën a néew mooy ful bu ci gën a néew waaye mën na ko ëpp lool mën naa dem bopp juróom-ñaar téeméer nam ñëwee ci beneen xadis bi mën na ko ëpp di wéy ba lu soob yàlla moom nag koo xam ne daa def aw ñaawteef kooku ñaawteef fa mu def nag lu bon la benn rek lañ ko koy bindal mën naa ko koo jéggal sax man yàlla ñu ko waxoon ci xadis bi bu démb bi ne dañu wax naan bàkkaar lu mu rëy rëy du bokkaale yàlla rek yàlla mën naa jekki-jekki jéggal ko jaam bi ci la ñu koy tuub bokkaale yàlla daal faaw rek jaam bi koy tuub yàlla doon ko koo jéggal moo tax mu ne ku def aw ñaawteef moom bu ko tuubul manees na ko koo bindal yenn ñaawteef rek waaye bu ma neexee sax ma jéggal ko man yàlla loolu yërmande la mu ne nag sama jaam su fekkee daa dox wut si ma bëgg maa jege bëgg maa jaam dox jëm si ci man daa koy gàttandu ci gën koo gaaw moo tax mu ne bu doxeel toll ab sebre
ma dox lu toll ne ma jegeñ la ko lu toll ne ab xasab rek xasab bu ëpp chebre ma jegeñ loo lu toll ne ab xasab ma jegeñ loo ko lu toll ne ab jéego gën koo gaaw jéego ëpp xasab ñooy mu ne su ma dikkalee nag di dox ndànk ma gàttandoo ko dikkal ko di lagg fekk lagg moom moo gën a gaaw dox ndànk waaw loolu nag dañ naan lagg na mu yelloo ca suñu borom rek waaye di su ko niróoleeg ni mbindeef di lagge sama jaam it su dajeeg man dafay ñaawteef yu bare bare ba lu toll ne lu ñaawteef lu toll ne lu fees suuf si ak donte daa toll ne lu fees suuf waaye nag bokkaali wut ak man dara ma dajee kook sama njëggal lu toll ne lu fees suuf lu toll ne bàkkaar yi mu def daa bu wax bàkkaar yi lu mu réeré lu mu bari bari rek mën naa ko jéggal fekk mu dugg ci lay waxoon rek mooy yàlla mën naa jékki-jékki jéggale bàkkaar yépp ci lu dul nga koy tuub ci lu dul jaam bi di ko tuub lu may bokkaale yàlla moom faw rek jaam bi tuub ko door ko jéggal moom nag bu dee xarit ne da indiwaale maanaam yi ne la li mu bëgg a wax rek mooy jaam bi saa yu wutee yàlla bëgg koo topp du jëm di dox jëm ci yàlla rek yàlla da koy gàttanoo mu yàlla nag day gën a gaaw nga ne jaam bay doxee bu fekkee daa yéex ba misaale ko lu mel ne ab xasab yàlla moom gaawee lu toll ne da ngay wax fekkee jaam ba daa doxee lu toll ne ab jéego yàlla gàttanoo ko lu toll ne ab xasab doxee lu toll ne ab xasab yàlla gàttanoo ko lu toll ne ab jéego su dee dox ndànk rek yàlla gàttanoo ko lu toll ne ak lànk daa bëgg wax rek moom su ma dee wuti daal ma gàttanoo ko saa yërmande te gën koo gaaw lool nga xam ne du aaji sax muy dox lu baree bari du sonn maa koy gàttal rek defal ko saa yërmande day fii di wax xuraabul ardi bi dammil xaaf wa yuqaalu bi kasriha am nañu wax naan xiraab wa yuqaalu bi kasriha wa damm nag asax wa ashhar waaye na nga def ko xuraab damm moo gën a wér te mu gën a siiw wa maanaahu maa yuqaarib min aha mooy lu jege lu toll ne lu fees suuf si wallahu aalam bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi noo ngi nuyoo ko ziar bu wér di ñëw ci xadiisu tey jii daa mel ni nag ñaari fan yëpp nag ñëwoon ci woon ndax amee woon gànt moo tax tey lu bëgg a jël ñaari xadiis yi sësaloo ci baabu raja ci téereb Riyaadu Saalihiin ba tey defee kon mu doon ñaari fan yi ñu weesoon daa tàmbalee waxan jaabirin xadis bu njëkk bi ma tàmbale noonu waxan jaabirin radiyallahu anhu qaal jaa dikk na arabiyun ab sàmmkatu arab ila nabi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa xaalatam wax yaa rasulallahi yow yonent bi yàlla bi mal mujibataani yan mooy yiy waral tàbbi aljana ak tàbbi sawara xaala mu ne man maata ku faatu laa yushriku di bokkaale billahi ak yàlla shay'an dara daxala mu tàbbi aljana wa man maata ku faatu yushriku di bokkaale bihi ak moom shay'an dara daxala mu tàbbi annaara sawara rawaahu muslim jaabir yàlla ko yàlla doole gërëm moo ne daa am sàmmkatu arab bu ma sa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonente bi daa laa bëggoon a laaj ñaar yi nga xam ne maanaam li nga xam ne mooy waral boo ko defee tàbbi aljanna ak li nga xam ne mooy waral boo ko defee tàbbi sawara ne yonente bi ne ko ku faatu dellu ci yàlla te bokkaale wu ko ak dara dana tàbbi aljanna ku faatu nag dellu fa boromam bokkaale yàlla ak dara waa mu jàppale leen muy yàlla dana tàbbi sawara loolu mooy benn xadis bi kon wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa Muaz te Muaz radifuhu mooy ka mu toggal xala raxli ci raxle la qaala mu ne ko yaa Muaz yow Muaz qaala mu ne labbayka wuy naa la ca gannaaw ak wuyu yaa rasulallahi yow yonent yàlla wa sa'dayka labbayka
baatu bu labbayka ak sa'dayka dañ koy wax léeg-léeg ci bu fekkee kenn dalaa woo te mu nekk ku màgg ci yow lool dañ ko koy faral di wuyoo labbayka sa'dayka xanaanayka baat yooyu moom dees ko jekk-jekk rek di wax xanaa lu may koo xam daal danga koo màggal lool bu la woowee des na ko faral di wuyoo noona labbayka day firi gannaaw wuy naa la ci gannaaw ak wuyu sa'dayka di firi maanaam ishaad rek mooy am naa mbégte lool ci woo gi ma woo ànd naa ci mbégte Muaaz noonu la tonto yonte bi ko yonte bi woowee qaala mu ne ko waat yaa Muaaz qaala mu ne labbayka yaa rasulallahi wa sa'dayka qaala mu ne ko yaa Muaaz qaala mu wax labbayka yaa rasulallahi wa sa'dayka salaasan bu ñetti yoon qaala mu wax moom yonte bi ne maa min abdin amul benn jaam yashhadu dana seede annaka lay mbir laa ilaaha amul benn buur illa allahu dara yàlla wa anna muhammadan annaka muhammad abduhu jaamu yàlla la wa rasuluhu tay bamentem sidqan ci ak dëggal min xalbi ci xolam illaa xaramahu ndare mu xaraamal ko allahu yàlla ala naari ci sawara qaala Muaaz wax ne yaa rasulallah afala uxbiru ndax duma xibaar bihaa ci moom annaasa nit ña fa yastabshiru ba ñuy bëgg qaala mu ne idan kon yattakiloo dañuy wakkirlu fa axbarta xibaar bihaa ci Muaaz xinda mawtihi fa faatam nga taasuman ngir rek ragal bàkkaar xadis bi muttafaqun alayhi la wa xawlu wa taasuman ay xawfan ngir ragal rek dina ismi ci bàkkaar fii kat mi haadal ilmi ci nëbb bi la xam-xam Anas yàlla ko yàlla dolli gërëm moo nettali xadis bi moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a ànd ak Muaaz ibn Jabal togg bu ñu ko waxee mooy nga war dara am ko war sa ginnaaw loolu mooy togg yonente bi boo ko ne ko yow Muaaz ne ko labbayka ya rasulallahi wa sa'dayka yonente bi waxaat ko loolu nga xam ne woo na ko ñetti yoon bu ci ne rek Muaaz tontoo ko noonu wuyoo ko noonu ba matee ñetti yoon yonente bi ne ko Muaaz day amul benn jaam boo xam ne seere ne yàlla rek kay buur man mii jaamu yàlla di ab yonenteem bu mu yónni jaam boo xam ne seere na loolu daal te loolu di dëgg ci xolam bu dee moom jëfe naa fekk la nga xam ne gëmu ko ci xolam du ko jariñ waaye bépp jaam bu seere loolu rek laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te loola nekk lu mu fas ci xolam lu dëgg ci xolam yàlla dana araamal ci moom jëmum sawara ba tey nag ci ñenn ñi koy saraxu nag dañ koy indi maanaam ay xarama alayhi alxuluda fiha yàlla day araamal ci moom mu sax sawara nga xam ne dañuy sukkandikoo rek ci yeneen nettali ya te mu bari lool wane ne moom ku gëm yàlla bu fekkee am moykatu yàlla la woon bu ko yàlla jéggalut dana tàbbi sawara waaye dafa dul sax bari ñi koy saraw ñoom dañ koy dégg noonu Muaaz ne yonente bi waxee loolu day dama ne ko yonente bi teema koo wax nit ñi ndax xam naa bu ma leen ko waxee day danañ bëgg lool yonente bi ne ko kon boo leen ko waxee day dañuy sukkandiku maanaam dañuy néewal ak topp yàlla ba noppi ñemee mooy yàlla looloo tax Muaaz da koo nëbbu kon hadis bi ba mu demee bay bëgg génn àdduna ci la ko door a nettali rek ngir rek ragal bàkkaarub nëbbu xam-xam fekk nëbbu xam-xam moom daa am bàkkaar boo la doon daw ba tax mu nettali ko ba mu tollee ci buntu génn àdduna li taxoon kon mu bañoon koo nettali ci biir dundam mooy li yonte baxoon ne ko loolu de moom nit ñi boo leen ko nettalee daañu néewal ak topp yàlla lool ba noppi ñemee mooy yàlla lool moo tax kon ñuy firi baat boobu taasuman wax ci ay xawfan min al ismi fi katmi hada al xilm bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi kon ñëw ci xadiisu fukkeel ak juróom ñett wa an abi hurayra aw abi saïd alxudri
radiyallahu anhuma shakka sikk sàkk na arraawi aji nekk daña wala yadoo du lor nag ak shakku sikk sàkk fi ayni saxaabi ci jëmmi ab saxaaba li annahum gën naka ñoom kulluhum képp ci ñoom xodoolu na ymaan lañ qaala mu wax ne lamma kaana ba nekkee xaswatu Tabuk xareb Tabuk asaaba jot na annaasa ni ne majaaxatun ab xiif fa qaalu ñu wax yaa rasulallah law adinta donte jox nga ndigal danaa ñun wala xar naa tanu rend suñu gileem yi wala xar naa tanu locc nawaadi xanaa suñu gëleem yi faakal naa dañu lekk waddaxan naa dañu dimb fa xaal da wax rasulullah yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ifxaalu def leen fa jaate di ko Omar radiyallahu anhu fa xaala mu wax ne yaa rasulallah in faalta ni def nga xalla mu néew ak zahru gëleem yi mooy daaba yi gëleem yi ñu war la bëgg a wax walakin waaye wax duxoxom woo leen te nga laaj leen bi fadli azwaadim ci deseedu seen yóbbul su ma doo topp nga ñaan allah yàlla lahum ñeel leen alayha ci moom bil baraka ci barke laxalallah ndax lee yàlla ay jaxlam leen ci dara ci loolu al baraka barke fa xaal te wax rasulullah yontu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam naxam waaw fa daata mu laajte bi nat xin ci ak lal fa ba sa taxoo te mu tàllal ko su ma daa topp mu laaj bi fadli azwaadim ci deseeti seen yóbbal fa jaala te def rajul waay ya jiw di dikkee bi kaffe duratin ci tenqul mboq waaye ju dikk alaaxira keneen bi kaffe tamrin ci tenqul tàndarma waaye jiw day dikk alaaxira keneen bi kisra ci aw dogu mburu xatta tamaa ba mu dajee xala not yi ci lalga min daara ki wala cheyun dara yaa sirum la ñëw fa daxaate ñaan rasulullah yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bil baraka ci barke suma xaal topp ma xudu jël leen ngeen def fi aw xayatikum ci seeni bagage seeni mbuus yi nga xam ci lañuy def rek ñam wi faaxasoo tamit tàmbale def fi aw xayatikum seeni bagage xatta maa taraku ba bàyyiwuñu filxas ci xale ba filxas kari ci xale ba yaxaa ndab illaa mala uuhu ndara ñu feesal ko wa akalu te ñu lekk xatta shabion ba ñuy regg wa fadales fadlatun ndesit فقال توق رسول الله ينتبه على صلى الله عليه وسلم أشهد ما يشهد أنك لا إله إلا الله من الريامة وأني تنك من رسول الله ينتبه على لا يلقى دجك الله يلا بما جمنا حبل الأبجام غير شاك كم رأي سكساك فيحجب بديه بكثير عن الجنة والساجنة رواه مسلم حديث بي مسلم موكو نتلي waaye nag dañuy sikki sàkk nag ci ba xam Abu Hurayra moo ko solo wala Abu Saïd al-Khudri moo tax mu ne shakkar raawi ki nettali mooy sikki sàkk ci loolu waaye nee na sikki sàkk kooku moom du lor ci jëmmi xadis bi dara ndax bu fekkee ci ab saxaaba la bàyyi ko rek baax na ndax saxaaba yi ñëpp ñu maandu lañ wala yaduru shakku fi ayni saxaabi yi li annahum kulluhum xuduur ñu sikki sàkk ba xam daal kii ko solo wala kii loolu amu ci solo ndax ñun ñëpp daal ñu maandu lañ kii nettali daa wax ne xareb Tabuk bañ ci àggee nit ñi daa mujj lañ yóbbaale woon di ko dundee mu jeex tàkk ñoom saxaaba yi ñu mujj xiif lool ñu daal di ñëw ci yonent bi wax ko ne ko yonent bi day boo joxoon digal rey suñu gileem yi man caa xewloo ba yonent bi nangu ne leen waaw ifaalu def leen xamar daal di ñëw wax ko benn xalaat ne ko yonent bi day loolu bu ñu ko defee damaa ragal ne waruwaay danañ néew lool ba duñ am lu ñu war bu ñuy dem bu ñu rendee gileem kon duñ am lu ñu war in faalta xalla zahr li ko waaye nag li ma xalaat mooy da nga leen di woo kenn ku ne nga laaj ko la mu dese ci ab yóbbalam lu mu néew rek mu indi ko defee nga ñaan yàlla mu def ci barke mën naa am yàlla def ci barke yoon def daal ne waaw daal di nangu loolu daal di woo laajte ak laltaay ñu indil ko ak laltaay mu lal ko kenn ku ne mu laaj ko la mu dese woon ci ab yóbbalam su ma daa bi fadli azwaadihim yóbbal bi mooy li nga xam ne bañ bàyyi ko seen kër jëm ci xare ba rek lañ ko yóbbaal di ko dunde leen dese woon nag bariwut moo tax ma da nga gis kenn mu yor rek lu toll ni tenqul mboq maanaam mboq lay natt lu toll ni tenqam rek moo koy dese mu sotti ci lal tey yonent bi laloon am kenn koo xam ne lu toll ab tàndarma tenqam rek la ci am lu fees loxoom indi ko
am koo xam ne ay doggiti mburu lu fees loxoom lay jël indi ko fekk loolu moo desoon ci seen yóbbal nee na bi ñu defee noonu la daje ca lay daay ga lu néew a néew la ndax la leen dese woon daa néew lool xatte tama ala nattu yi min daalika shay'un yasir waaye nag yonente bi da caa ñaan nag barke yàlla def ci barke nag mu bari lool mu ne leen kenn ku ne na ñëw duy ci lalu gii kenn ku ne na ñëw duy ci la mu yoroon muy ndabam ñu tàmbalee ñëw di duy ci seeni ndab waaye ndab yee daa mujj fees dell ba amatul ndab sax yuñ ko def ñu lekk ba rekk loolu daa bokk ci moo gisaat yonente bi mooy ñaan gi mu ñaan te la nekkoon lu néew a néew yàlla bari lal ko ba kenn ku ne ñëw duy lam mën a duy lépp ba seen ndab fees te ba amul sax ndab yuñ duyee loolu daa bokk ci moo gisaat yonente bi nag bi loolu amee mu daal di sant yàlla lool daal ni ashhadu an laa ilaha illallah wa anni rasulullah ay seede ne yàlla rek kay yàlla man mii ndawul yàlla daal ne nag baat bi ma wax mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ku ko wax ci àdduna te fekk moom la fas sikk sakk bu di dara gëm ko bu ëllëgee bu dajeeg boroomam kenn du ko tee dugg aljanna moom nag mi ngi ci baabu rajaa loolu rek la fi soxla mooy loolu mujjee wax ne baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullah ku leen seede ci àdduna te fekk moom la gëm boo liggéey bu ca dajeeg boroomam rek kenn du ko tee dugg aljanna bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñëw ci xadiisu ñaar fukk ak juróom-ñeent xadiis bi nag baat yi waxin bi moo xaw a gudd ci firi bi waaye maxnaa mi taxu koo gudd daa tàmbalee waxaan Xitbaan ibn Malik radiyallahu anhu woote moom mi man bokk na ci ñi nga xam ne shahida teewoon na badar xaala wax naa kuntu nekkoon naa usalli di jiite li xaw mi ñal sama nit bani Saalim wa kaana nekkoon na yaxawulu di digale bayni sama diggante wa baynahum ak seen diggante waa dina xur ida jaa nem dikk na al amtaaru taw ya fa yashuqqa tamuy metti xale ci man ijtiyaazuhu ak jéggam xibala masjidam fa wetu seen jàkka ja fa jitu tama dikkal rasulallah yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu wax naa la ko ñun ko inni naka man ankartu weddinaa basari sama gis wa innal waadiya naka xurwa alladi wa nga xam ne bay ni nekk na sama diggante wa bay na xaw mi ak diggante saw nit yasiru day yor ida jaa ndem dikk na al amtaaru taw ya fa yashuqqa tamuy metti xale ci man ijtiyaazuhu ak jéggam fa wadittu ma bëggoon an naka yow tëati da nga dikk fa tusalli da nga julli fii bayti ci sama kër ga makaanan ab barab boo xam ne attaxidu danaa ko jàppe musallan ab julleewukaay fa xaalte wax rasulullahi yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam sa afxalu danaa ko def fa xadaata xëy rasulullahi yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa abubakar radiallahu anhu baada mashtadda gannaaw ba tàngee annahaaru bëccëg ba wastazante diisoo rasulullahi yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa adintu tema digal la ko ñal ko fara nga jël sa toogut xataa xaala ba mu wax ay na tuhibbu ana fan nga bëgg an usalliya ma jullee fa min baytika ci sa kër gi fa asharta ma junj la ko ñal ko ilal makaani jëm ci barab ba alladi ba nga xam ne uhibbu danaa bëgg ay yusalliya ci mu jullee fii ci moom fa qaama te taxaw rasulullahi yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa kabbarata mu kabbara wa safaf naa te nu sàppe waraahu fa gannaawam fa sallaate nu julli rakkaatari ñaar rakka suma sallama topp mu salmal wa sallam naa te nu salmal xiina sallama ci waxtu mu salmale fa xabastuhu te ma téye ko ala xasira ci aw ñam xasira dana ko firi ca mu jóg xadis ba tos naaw def na defar la ko ñam ko fa sami'tu dégg ahlu daari waa quartier ba ko fi daar kër léeg-léeg waaye foofu moom quartier ba la ci jublu mooy ñamu dëkkal ay dëkkadoom ne anna rasulallahi naka yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fii bayti nekk na ci sama kër gi fasaaba te dajaloo rijaal ay góor minhum ci ñoom xataa kasara ba bari ar rijaalu góor ñi fil bayt ci kër ga fa xaal te wax rajulu benn waay ne maa faala
nu mu def malikun malik laa araahu di gisuma ko fa xaal te wax rajul waaye daalika kookee munaafiqun ab naafiq la laa yuhibbu du sopp allah yàlla wa rasulahu ak yonenteem fa xaal te wax rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam laa taxu bu wax daalika loole alaa taraahu ndax da ko gis xaala muy wax laa ilaha illa allah yabtaxi di sàkku bi daal ci loolu wajah laay jëm yàlla ci taxaar ak kawe na fa xaal tam wax allahu yàlla wa rasulu ak yonente mbari alamu ñoo gën a xam amma naxnu daal nun fa wallahi giñ naa ci yàlla maa nara duñu gis wuddahu ak cafeelam wala xadiisahu du caagin waxtaanam illa ilal munafiqin dar mu jëm ci naafiq yi rek fa xaal te wax rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa inna allah naka yàlla qad xarama xaraamal na xalal naari ci sawara man xaala ko wax laa ilaha illallah yabtaxi di sàkku bi daal ci loolee wajhallaahi jëm yàlla ci xadis bi muttafaqun alayhi la mu firi nag ñetti baat yi di xitbaan ak alxasira ak saaba rijaal wala xitbaan moom boobu sax day leeral niñ koy bindi waaye du ko firi bi kasril aynil muhmala wa iskaani taayil musannaati fawq mooy def ko ta te sukkoon ko xayin gi nga kasra ko maa suuf muy ba baadaha baahu mu waxada li baax te jublu xitbaan baat bi la bëgg wax nañ koy bindi rek alxasir nag bil xaayil mu'jam wa zaayi mu xaaral ak rasin hiya daqiqun yutbaxu bi sha'mi ak mooñ la goo xam ne wala goo xam ne keres lañ koy togge wa qawluhu saaba rijaalun bi saayil musallasa di saa ay jaaw waj tabaxo baat yooyu da koy firi rek saxaaba bi tudd Xitbaan ibnu Malik yal na ko yàlla dollee gërëm nee na bokk na ci ñi fekke woon Badar moom moo wax ne dama daan jiite saaw nit te ñooy Banu Salim maa leen daan jiite julli waaye nag fa jàkka ji nekkee ak sama digg ak ñoom daal mooy sama kër ak fa jàkka ji nekkee daa am aw xur wu ci nekk woo xam ne bu nawet jotee ba muy taw rek day taa ba bari ndox lool ba duma mën a dox jéggi ko la ca dolli ko mooy saab gis daa neexul loolu mooy daanaka mën na maa wax ne daal damaa xaw a gumba rek gis bu naqari laa amee ma daal di ñëw ci yonent bi ne ko yonent bi daa mel ne saab gis moom neexul ba noppi nag sama digganteeg saaw nit mooy ñi nga xam ne maa leen daa jiite ci jàkka ji di waa Banu Salim sama kër ak fa ñu nekkee su ma ko bëggee di dem nawet bi moom day taa ba duma mën a dox jëm fa wala ci nag léegi sama bët di naqari mu bëgg nag léegi nga ñëw ci sama kër gi daal di am foo jullee ci kër gi rek foo xam ne man dama koy def ab julleewukaay nga xam ne su ma mënta dem ci jàkka ja rek fa laay taxaw jullee foofa yonent bi ne ko danaa ko def de fekk yonent bi moom ku woyof la woon ku mën a toroxlu te mën a jëflante lool mu daal di xëy rek daal di ànd ak Abu Bakar Xitbaan mooy nettal ñu ne yonent bi daal di xëy ñëw ci man ànd ak Abu Bakar te booba fekk waxtu yoor la mooy bu demee ba jant bi tànk yonent bi daal di yëglu mooy diisoo ni ñuy def dugg ci néegu kenn ba kër kenn ma may ko mu ñëw ne ko mën ngaa yegg si waaye ba mu ñëwee sax toogut dina ma ana far nga bëgg rek ma jullee fa fekk loolu nag lu am solo la mooy bu fekkee lu baax dalaa tax a jóg boo ñëwee da ngay dem ci la tax a jóg bañ a jàdd feneen ba def leneen loolu mooy ak takku moo tax kon yonent bi mu fagloo rek bi mu yëgloo ba mu ubbil ko rek ba mu naan ko ñëwal toog nangut a toog daa ñëw rek ne ko wan ma fan nga bëgg ma jullee fa fekk bëgg nekk ca la ko tax a jóg ba mu noppi mu door a jàll ci leneen Xitbaan nee na ma daal koy junju barab bi nga xam ne fa laa bëgg yonent bi jullee fa bu ëllëgee saa yi mu mënta dem ci jàkka ja rek di fa jullee nee na fa saa si yonent bi daal di jóg daal di kàbbar daal di taxaw foofa kàbbar ñu daal di sàppe ñu nit ci ginnaawam mu jiite ñu ñaar rakka daal di sëlmal ñu nit ñu sëlmal ba mu sëlmalee it ma daal koy téye fekk am aw ñam wu ma ko bëgg a defaral ganale ko yonent bi daal di nangoo toog nag loolu lépp nag ak toroxloon la naka mu nekk ca kër ga rek fekk booba ña nga defar ñam ba mu am fa ab diir waa quartier bi dégg nañ ne yonent bi mu ngi sama kër ñu baree bare ñëw di ko nuyu si ak di ko bëgg a laaj ay mas ay ci seen mbirum diine ak bëgg a siyaare am waa ju jekki-jekki rek see ñëw daan ne ana Malik fekk Malik xam ne daa bokk ca
dëkkandoo yi ñooñee fa yonent bi ñëw daan ne ana Malik day gisuma ko ci jataay bi am waaj ju ne kooku de am naa fekk rek la bëggul yàlla bëggul yonent bi ne ko bul wax loolu xanaa mu gisoo ko muy wax laa ilaha illallah te yàlla rek tax jëm yàlla rek tax mu koy wax waa ji ne ko yonent bi day yàlla ak yonent bi day gën a xam waaye Malik moom li nga xam ci moom mooy ak cofeelam ak waxtaanam lépp ci naafeq la ko jëmale moo tax moom du jàppe ko ab naafeq yonent bi ne ko yàlla day araamal na ci sawara koo xam ne daa wax laa ilaha illallah te jëm yàlla rek tax mu wax ko loolu nag moo ko soxal ci bunt bi di baabu rajaa loolu wax de yàlla araamal na ci sawara koo xam ne daa wax laa ilaha illallah te jëm yàlla rek tax mu wax ko ñu koy sarxu nag ñu naan koo xam ne jëm yàlla tax na moom wax laa ilaha illallah faaw kon dana jéem a nekk ci la yàlla bëgg di jëfe ay ndigalam di mooy yooyu tereem te loolu nag moo koy tàbbal aljana xaraamal ko sawara lislaam nag daa bañ lool loolu ñu waxee ci mujjug xadis bi ñaaw njort bëgg àtte nit ki rek ci biiram ci loo xam ne xamoo ko moo tax kooku ba mu gisee rek ne Malik moomu munaafiqoon yi lay bëgganteel ak di waxtaan ak ñoom rek mu bëgg koo àtte ci loolu ne am naafeq la yonent bi daal koy tere loolu ne ko yow jàppal na rek ginnaaw mi ngi wax laa ilaha illallah te yàlla tax jàppal na rek ab jullit la fekk nag ab jullit noonu la war a doxale lenn ne da cee rafet njort ci moroom jullitam waaye ñaaw njort ko dañ ko bañ lool ak bëgg a àtte nit ki ni ma ko waxee léegi ci biiram boo demee ci xadiisu Usaama boobee moom dana koy firndeel lool ñu ko nettalee Usaama yonent bi da koo mas a yónni am ñoo xam ne ci ab xare mu daal dem waa joo xam ne da doon daw ba mu jàpp ko rek di ko bëgg a rey waa ji ne laa ilaha illallah Usaama jàpp ne daa bañ a dee rek moo tax mu wax laa ilaha illallah teewul mu rey ko reyee ba ñëw ci yonent bi nag fekk yonent bi dégg na loolu mu def yonent bi ne ko Usaama ndax waa jooju da nga koo rey gannaaw ba mu waxee laa ilaha illallah ma ne ko yonent bi xam naa ne moom ba mu koy wax daa bañ a dee rek moo tax ma rey ko yonent bi laajaat ko ne ko aqataltahu ba'damaa qaala laa ilaha illallah laaj ko ay yoon fekk loolu moom metti yonent bi lool Usaama ne damaa mujj sax mébét lool ne ak a neexoon jëf ji ba ma koy def duggaguma ci lislaam ndax lislaam moom ya jubb maa xam loo ma noon def rek boo déggee ci lislaam loola far na moo tax ma ne ak damaa mujj daal di mébét lool ne li jëf ji daal ma koy def duggaguma ci lislaam ndax metti gu metti yonent bi rek ne yonent bi daa mujj sax ne ko afalaa shaqaqta an qalbi hattaa ta'lam aqaalaha am laa ndax dangaa xar ab xolam ba xam ne bi mu koy wax gëm na ko wala déet kon wërës te àtte kenn ci biiram foog ci moom dara rek daal koy àtte naa ne moo nekk ci moom loolu lislaam du ko bañ lool kenn ku ne dangay rafet ci moom jort lool loo gisit mu nur la dara nga taayul ko déggin wu rafet ci moom. kon mbokk yi xadis yaa ngi noonu ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné te tamit di partage vidéo yi naan ko bokk na ci li ñuy dooleel bu baax a baax kon ñu ngi leen di jaajëfal ba ëllëg incha allah ci yeneen i tomb ci yeneen i xadis incha allah jaa ngeen jëf ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq itam jaa ngeen jëf ba ëllëg incha allah.